mbokk jullit yi mbokk taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli seena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu-sangi Louga FM 88.7 seen mbokk seen xarit Senghane ci wàllu xarale gi micro bi Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ngi ziar mboolem xalifa généraux yi nekk Sénégal yëpp di ziar sëñ Babacar Sy Mansour central de Tijane di ko ñaanal mu yàgg fi lool di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira ñaan sëñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool di ko ndokkeel itam ci màggal yàlla na yàlla bàyyi ko fi gën koo may wér ñaanal Ceerno Basiru Taal ak njaboot Cheikh Omar yëpp suñu bàyyi sëñ Seer Mbay ak njaboot maam Cheikh Amadou Kabir ak mboolem surafa yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp waa Ahlul Bayt station islamique yi nekk ci réew mi yëpp yal na yàlla jubal leen boole leen ñuy benn ak mboolem turux yi ba fañ jëmee l'islam bi ñu weesu ko di waajal itam gàmm gi di ci ñaanal fépp ñuy waaj ngir màggal guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga ñu ngi ci xilaas zab Sëñ Malick di wax ne bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna te màgg ga lépp loo xam ne def nañ ko weer moom mi ngi ko def ci benn fan li wa def at tabarakallahu moo def ko weer man a màgg benn xale musul màgg gu ni toll dañ ci ñëw beneen yoon ñoo bi ñëw daan dalal imam machila ak xilaas zab Seydi Hadji Malick dundam nan la ko rajo fas kene taxawoo nag mboolem këru diine yëpp ak fu manti gàmmoo di sàkkoo tam ci ñoom itam lépp lu jëm ci wàllu yëgle yi direct yi ak publicité yëpp tam ñu gën a jege suñ mbokk mi ja ak ñim ko siqal yëpp am nañ ci laay biir yëpp tabarakallahu ñu gën a mën a jotal kon nag Senghane moo ne ci wàllu xarala gi ñu waajal Sénégal Guet Ardo njaañak tabarakallahu tiwaawoon setal bi yëpp tabarakallahu 24 bi yooyu yëpp itam ngir màggal juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek nguraan nag mbir na sar yëpp daal yàlla nañ ko fekke jàmm ñu ànd ak yéen Louga FM 88.7 tey nag suñu doomu bàjjen boo xam ne waxtu wu ne ndeysaan bu fi nekkee mi ngi ñuy déglu ca afe lay ki wax Jamil lay tondo si Mouhamadou Moustapha Sy Jamil suñu bàjjen korkak waa kër gi yëpp tey moom lépp luñ fi am rek jox na leen ko ak waa afe lay yëpp ak waa jar na jóg tabarakallahu koo xamee nag bi mu amee njëkki ñaari at rek ku mu téye doo rëcc onkal yi lii naan maa fi man yëpp ku mu téye doo rëcc cey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon naa ni ngeen 33 967 43 00 di nuyu waa njar na jóg maam Seyna bu ñu gën a xam soxna Ndey Bey yaay Mbay Ndaw ak waa kër gi yëpp di taalibi Sëriñ mi di ko sekk ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di ko ndokkeel soxna Awa Diop borom këram Pam Njaay nangu isa soxna Ami Diagne ñu koy ziar baax di ko ñaan yàlla na ko yàlla dolli wér Góore Diop maa ngi koy nuyu di ko ziar baax nekk foofu ci diwaanu Njar na Mboor nii Baye Kane Diop maa ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax sëñ Saliou Diop maa ngi itam waa Daaru Simon kër maam Abdou Sono Diop ñoom itam leen ziar baax
sama baay bopp baay Abdoulaye Sall nekk ci Ngane sëñ Ibrahima Kébé Pàkke maa ngi leen di nuyu waa Njarna Diop Serigne Modou Diop xalifa bi maa ngi koy nuyu di nuyu Baye Bara Diop kookoy borom dëkk bi Abdoulaye Ndiaye fana mben kon nag waa Ndiobène def leen nii te ziar waa Ndiobène belel est-ce que ñoom réeru ñu woon wacc jàngkat bi sax kawteen ana waa Mbaron Diop Baye Ala Diop imam bu baax mi kon nag jaajëf man ànd ak 33 967 43 00 ku tudd Mawlid tam sama xel dem ci ngénte la kooku mooy Ndiassane ndeysaan kooku feeñ ci 1800 la ko sanci fekk ci Sénégal sanci dëkk bu ñu woon ndànk nekk ba 1840 ndeysaan Baye Assane Diop yar waay muqaddamu Seydi Jamil Moustapha Jabin Ndiaye affaire lay maa ngi koy nuyu di ko ziar dogal naa ca Ndiaye nag mais lay la mais suñu ko moom la bañam bëgg mbokk dama ji fàttaliku Baye Modou Ndaw nekkoon dimbu Baye Omar Ndaw Baye Ale Ndaw sëñ Mor Ndaw ndeysaan dëgg la ndeysaan kon nag allo salaamaaleykum allo 33 967 43 00 maa ngi nii baax baax waa Ngaraf Ñang ca booru Linguère Abdou Seck Saveur 33 967 43 00 ndeysaan waa kër Bakary Diop waa kër Bakary Sall 33 967 43 00 Louga FM 88.7 la ndeysaan Mouhamadou Ndiaye Sanchu Puna Tam Ndiaye doomam
Serigne Moustapha Kounta maa ngi koy nuyu salaamaaleykum allo ndeysaan Pape Niang Kër Mbaye Fall ndeysaan maa ngi nuyu baax a baax waa Sëcc Bouna Imam Moustapha Kounta maa ngi koy nuyu di ko ziar waaye di dellu waa Mbawar yëpp nuyu naa leen fi mantine toore bay salaamaaleykum Alaaji Mara Diaw Koki ñu ngi lay ziare di ziare suñu technicien bi nga xamante ni nii macha allah Senghar Ndaw ndax xam nañu réseau bi neexul waaye débrouillé na bañ dugg wax na dëgg de wax na dëgg yàgg na ko def de ñu ngi lay ziare di ñaanal Senghar Ndaw dëgg la dëgg la di wax ni xam naa kenn ku ne sañ ngaa seet li la neex may ko kala neex waaw waaw waaye dañuy wax ni comme sant du fi jug ah ndax bi sëñ Tuubaa wootee ni kay leen sant la ma yàlla nit ñi dem nañ jàmm dëgg la am na ñu fa desit yàlla na leen yàlla xare àjjana allahumma amin allahumma amin ñu jugee ci màggal wala jug jëm ci gàmmuk Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa kuy baax moo la gën wax nga dëgg de ndax kuñ bind moo tax dëgg la kon ñi guddi gu mel noonu dañuy ñaan yàlla nañ ko fekke te tal ko dëgg la te damay dégg ñu ni léeg-léeg moto gi maam Cheikh Mbaye donte benn tàngal nga jël def ko ci gàmm rek moo gën nga jël ay milliards def ko ci leneen dëgg la ndax guddi gàmm genn guddi melu ne moom dëgg la dëgg la Diaw guddi Seydina Mohamed genn guddi melu ne moom wax nga dëgg de kon képp ku koy tàntal ñi ngi lay ñaanal yàlla na nga ko fekke te tal ko allahumma amin allahumma amin bu waay nekk te bëgg faa dem yàlla na la yóbbu yàlla yóbbu jàmm nga dem jàmm dellu te jàmm allahumma amin allahumma amin yaare waa Tiwaawoon waa Njaasaan waa Louga ñëpp rek ñëpp rek oh surtout nag atu maam kër Cheikh Mbaye wax nga dëgg de waaw maam Cheikh Mbaye kenn du moom dëgg la ndax wax dëgg yàlla ku départ ci suñu secteur yi ni Louga nga jëm boo demee boo demee da nga gàmm wax nga dëgg de te nee nañ guddi googu ku fa teg sa tànk sa yaram araamal na sawara dëgg la Ablaye Diop dolli ci ni maanaam fóot man mujj a fóotal Seydina Mohamed ci ëtt boobu lañ ko tuur dëgg la kon yàlla na ñu leen yàlla fayal allahumma amin yow it nag yàlla na nga yàgg a teewe lii di ko def amin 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 waxoon nañ ko daaw waxaat ko ren kon lépp ci sant la yal nañ ko waxaat ay déwéni déwén di siyaare Baye Modou Fatick yi waa kër maam Cheikh Mbaye buñ ci jaaree rek nga mayal ma ko sama waaja incha allah incha allah yàlla nañu yàlla may dégg ak kam dëgg la yaay benn jooba gi lay nuyu ak waa Koki yëpp ay waay yaay mbenn nuyu naa ko maire Fari Fall jooba Fam ñëpp a ngi lay nuyu waay waay nuyu naa leen bu baax soxna Marema Thiam mu baax mais ñoom xarit Dia ñoom ñëpp a ngi lay nuyu wallaay maa ngi leen di fay ñoom ñëpp yàlla na la yàlla may xéewal ak képp koo xam ne yaa ngi bokk ci 88.7 rek ndeysaan di ko jiital ci suñu directeur yàlla nañu yàlla xettali amin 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 jërëjëf jërëjëf Mara Diaw diwaanu Koki maa ngi koy nuyu ma Diaw Sarr maa ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel di la ñaanal wér ak wér le ndeysaan Mbaye Ndiaye maa ngi koy nuyu diwaanu Daaru Ndiaye ak Mbawar ak Tang DG nil ma xasali ana as borom digal
kon nag way wi nag maa ngi koy may waa kër Serigne mi di ko sekk Mbaye Ndaw nekk ca Njarno maa ngi ko koy may di ko may maam Seynabou Ndiaye ñu di ko nag yaayu maam Cheikh Ibrahima Fall kooku tabarakallah bëgg sëñ mi dikke taalibeem ndeysaan waaye bëgg sëñ Cheikh Fall Mbawor rek maa ngi koy nuyu maire bi ak waa kër gi ak waa Njarno Diop yëpp ñoom Gora Diop Awa Diop maa ngi koy nuyu di ko ziar ak kolim ku nekk Njarno borom këram Pam Ndiaye depuis Ndangour maa ngi leen di ziar bu baax a baax képp ku nekk Njarno góor ak jigéen mag ak ndaw imam chef de village ndeysaan képp ku nekk Njarno Mbawor wala santi Cëriñ Tooro Bey Géti maire nag nee na damay fàtte Géti kon nag maire maa ngi koy may waa Géti maa kumba safoor ca Makka Seen maa ngi koy nuyu ndeysaan ko may nag maire ak goram yu baax yi ndeysaan sëñ Pape Moutalla yàlla fi yàgg ci wér salaamaaleykum mbokk mi allo waaw ko kan la waaw salaamaaleykum ay salaam ko kan la man la ko jëstu ko ñu dëkkandoo Xuja Subu ko ñu dëkkandoo maa ngi lay ziar ñu ngi delloo ziar waa dëkkandoo ñu ngi ci jàmm waaw kan ngay ziar yow Xuja man Baye Mara Diaw moomu génn dëgg la mu baax mi ak yow moomu Mbaye Mbadiar waaw waa dëkkandoo ndeysaan mi ngi nii waa dëkkandoo yëpp képp ku lay déglu rek dëgg la Xuja maa ko koy may bu baax a baax ñu ngi nii tëdd rek di déglu ndeysaan maa koy may sama benn Baye Talla Cubb ca booru Kébémer ci benn kanti Baye Talla Cubb ca booru Kébémer ci benn waaw xaam jox ko sëñ bi yaa jox mu sëñ bi ko may wàccu benn ci booru salaamaaleykum waaye salaam ko kan la sant yàlla baax ko baax ko kan la Cubb ñu ngi lay ziar waay ko ñu dëkkandoo yëpp maa ngi leen di nuyu dëgg la Cubb ndeysaan dama am wëlëri Cubb yu bari ndeysaan kon nag ñu nuyu waa ko ñu dëkkandoon di ci fàttaliku Baye Talla Cubb nekkoon fële rek ci benn gi ci wooru ñoom rek maa ngi ziar sama xarit sama soppe Pa Murtada Seck yàlla na fi yàgg te wér ak ku ne amin cey jàmm ko ca ngoon ba bali takk sallallahu alayhi wa sallam waaye Cheikh Baba xew waa mesere tege mesere mbay mesere tege mesere mbay isa
salaamaaleykum. allo. waaw ku baaxoo kan la. dafa ay Mbaye Ndiaye. loo sama sang. Mar Ñang la Kër Saala. ah Baye Mar yow foo nekk. waaye maa ngi sonal. dañ laa gëj a dégg yor bi kenn léeg-léeg na ana Mar ana Mar. waaw dëgg nañ saa moom xam nga dama amul woon jot xam naa. xam naa yaa ngi woon ci tool yi. ku ma ci tool yi sax def naa dugg si génn rek. yéen daba la man daba moom day dem tool moom. yaa ngi dem tool yow. daba man kay daba man yow laa wax. man moom ñoom na. waaw bismillah. waa lépp jàmm rek. waa ñuy sant bu baax. ana daba. waa daba ma nga fay baax rek. mbaa mi ngi góorgóorlu rek. waa jàmbaar la trop macha allah. jaareel ñu ko yàlla ko yàlla defal jàmm. allahumma amin allahumma amin. ñu kontaan ñëpp waa Kër Saala Samb Sadio Bofeel. ndeysaan ñëpp. dëgg la. daal ci Maaya Jaw moom nag laal la moom man waa Kër Maam Cheikh Mbaye. cey. wala ñu bëgg a gàmmoo bu ñu xëy. incha allah. yàlla defal ñu fekk ko. allahumma amin allahumma amin. barke Maam Cheikh Mbaye. wallaay dëgg la Ahmadul Kabir. ñaanal ñëpp xewal. dëgg la. jaajëf waay. jaajëf Mar. waaye ni tam waa Samba Sadio Kour ak ci kenn mag ak ndaw Mariam Modou Ndiaye maa koy nuyu bu baax a baax Manga Fatou Tey Nogoy Ndiaye ndeysaan Abdou Sedi Las maa koy nuyu Imam Cheikh benn Mamadou Mansour Pam Ndiaye Bagat Fall Daaru Marnaan ñu nga déparé ba léegi maa ngi ci bàyyi dara daal ñi day ñi ñoom maara yëpp ba ñu dugg maa ngi waay nañ la bàyyi nga dugg waay wallaay na nga def coono waaw Amadou Sow maa ngi lay ziaran waa Pal yaa ngi ñëpp ñi yéen a ci jàmm naka nawet bi waaw nawet bi de alhamdulilah ñi ngi sant bu baax yàlla barkeel allahumma amin allahumma amin yàlla nekk suñu wërsëg allahumma amin allahumma amin yàlla def ko wërsëg bu mboolem jullit ci nawet bu dëkk bu naat amin a ngeen def coono waa ñi sant bu baax alhamdulilah keroog maa ngi na la ba pare nga woom waaye ba lay juraatum nu yaa ngi ci lu neex a déglu de wax nga dëgg de kër ba Cheikh al Islam waaw ndax alquran moom ñooy ak mooykat yi yàlla wax nga dëgg de kenn na mënu leen fay wallaay ndeysaan yàlla rek moo leen mën a fay dëgg la ak koo xam ne ci mu ngi déglu te xelam nekk ci fi mu ñor allahu akbar waaw loolu moom moo lépp ndax doomu aadama amul lu julli ci amul dara lu dul loolu wallahi ci def ci kuy tudd yàlla ak ci bër ak ci daara boo mën a dégg dëgg la ak ci kër goo mën a dégg dëgg la nun ñëpp noo nga ko tuddloo ko kenn donga ñëpp nga ko tuddal dëgg la waaw ndax ñun ñëpp dañuy bokk di sant yàlla dëgg la di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu rek lañu am ak suñu kër diine yi dëgg la waaw kër diine yi nag amul séddoo benn lañ boo ci dugg rek dugg nga ci bëli wallaay ndeysaan waaw ci ñi nga xam ne xam nañu ne di nekk ci diine wallaay ndeysaan diine benn la diine benn la amul ñaar amul ñett amul dara benn la rek dëgg la waaw bu ñuy li xam alxuraan diine benn la bu ñuy julli benn la allahu akbar bi benn la dëgg la asalaamaaleykum bi benn la dëgg la ñaan bi benn la dëgg la kon nag nan lañuy def dañuy wuute bu ñu wuute wallaay ndeysaan bu ñu fexee ba wuute rek ñoo ngi dugal suñu bopp ci gilaawaay dëgg la te jamono bi dem na ba nga xam ne fi mu nekk léegi jamono bi doy na waar jamono bi nag doyul waar nit ñee doy waar ndax jamono moom depuis aadama ba léegi fii la nekk dëgg la waaw te li ci yokk daanaka bi mu ba muy tàmbali bariwul woon waaye nag barke bi moo tax mu yokk dëgg la alxuraan barke kese la waaw lislaam barke kese la dëgg la Amadou loolu moo tax bés bu nekk mu yokk allahu akbar
waaw kër gu doon am ñett mu am juróom kër gu doon am juróom am fukk ak nangam ñëpp ñoo ngi ci diini ku ñu jëm ci diini bi de kon nag yàlla nanu yàlla may xol bi jëm ci diini bi allahumma xam amin ne ñu nekk benn allahumma amin nañu nekk benn allahumma amin maa ngi leen di ñaanal yéen yëpp képp kuy dégg sama baat waaw li ma lay ñaanal moom lay ñaanal sama bopp dëgg la loo xam ne li yéen duma ko sama bopp yéen mu ma ko benn doomu jibi sey waaw xam na ne yàlla may jàmm allahumma amin yàlla na ne yàlla may déggoo allahumma amin yàlla na ne yàlla may xolu muñ allahumma amin ak doylu allahumma amin ñaar yooyu ku ko yàlla may manqué woo dara dëgg la ndax ku muñ moo mun ànd ak ñëpp dëgg la sow ku doylu xoolu lu nit ci am allahu akbar waaw kon nag yàlla na ne yàlla may muñ ak doylu allahumma amin maa ngi gërëm sama xarit Sëriñ Ousmane Ndom mu baax mi di ko ñaanal bu baax ak Mara Jaw boobu génn kokki xamante wuñu ko rek ñun ñëpp nag sëriñ bi mooy wax ci def la ñu xamante waaye nag wallahi kaddu yi ñuy wax def ma neex dëgg la waaw def ma neex ba nga xam ne ci sama biir xol bi la nekk moo tax ñoom ci tam ci sama xol bi laa leen def dëgg la képp koo xam ne ci yaa ngi wax yaa ngi tudd lislaam dëgg la presque def mel ni man nga koy tuddal wallahi ndeysaan kon nag yàlla na yàlla may jàmm allahumma amin na ne yàlla may sutura mais Amadou yàlla nanu yàlla waaw émission bi jeexee nga woote waat ci numéro bi parce que ba léegi sa numéro bi jotaguma ci bu émission bi jeexee rek nga dinaa la xaar dégg nga waaw dinaa woo sa numéro dinaa la ci woo incha allah waaw comme yaa sama numéro baax na incha allah yaa ngi sama numéro waaw numéro joxoon naa la jëloon naa sa numéro waaw kon baax na après nga woo ma dégg nga waaw d'accord ku mel ne rajo bi dafa la jege bu baax a baax kon nag képp koo xam ne yaa ngi waajal rek dem Kaolack maa ngi ci ñaanal sama waa kër tabaarakallaahu Kaolack Tiwaawan Njaasaan képp ni ko am waxee rek képp ku julli rek suñ njaboot suñu waa kër maam Cheikh Islam suñu waa kër maam Cheikh Ahmad Bamba Njaareem Tuuba yëpp daal kenn waaye ziar baax a baax nag ma jaw Sarr maa ngi koy nuyu di ma jaw suñu xarit suñu soppi ñu ngi lay ziar baax a baax ami lay maa ngi koy ziar baax a baax isan yéen waa Jawar maa ngi leen nuyu baax a baax ak képp koo xam ne yaa ngi Jawar maa ngi leen nuyu ci turu ma jaw Sarr wala nga nekk Cambeen kër ma Ibrahima Samb isan sëñ Bay Samb nuyu naa ko bu baax a baax gën nañ déggante waa Cembar maa ngi nuyu baax a baax njabootu Baay Ibrahima Samb waaye nuyu tam Pape Samb sama xarit ko taalibe Nguraan la sama mat ndaw kunda ziar naa la jarbar Moustapha ndeysaan nuyu waa Paleen ndeysaan waa xuruf gise allo salaamaaleykum allo Seyni Ndaw maa ngi koy nuyu borom këram foofu ci Paleen ak waa Cembar yëpp li nuyu itam wàllu indi
sëñ Fallou Lo ndeysaan Fallou Ndiaye ko kii Ablaye Diop ka Touba ma jow Sarr ami lay maa ngi koy nuyu bëgg Fallou Farsek Tantoa 967 43 01 allo salaamaaleykum maaleykum salaam. ku baax ko kan la allo waaw ku baax ko kan la ah allo waaw Demba Ndiaye Demba Ndiaye fooy wootee bari jàmm xuma waaw sama dëkk bopp waaw ana mbay bi teeg mii bi ana Baye Baara mu baax mi mii bi ñu jàmm baax ak Pape Diop walaay dëgg la Demba sama jarbaat bismillah ñu ngi sant bu baax alhamdulilah tubaarikàlla dëgg la aha ñu koy jàll ñëpp rek ndeysaan waa Mbaar ak ngeen baar waa Mbaar ngeen Mbaar ndeysaan dëgg la jëf kon ka Temba suñu jarbaat ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax na ci bari jàmm jaal maa ngi ziar baax soxna si Mbaye li nuyu naa la ba baax caarin mi nag fasa ndeysaan góor xuma maa ngi koy nuyu Fallou xuma Abdoulaye xuma Baye Baare sa village maa ngi koy nuyu di nuyu tam képp koo xam ne yaa ngi nekk bari jàmm xuma président ziar naa la bu baax a baax Seck xuma ak Soxna waa kër Baye Mbala xuma Mbay xuma ndeysaan allo famille xuma cek sekkeen yëpp ziar naa leen fari ndaw sama mag kër Cheikh day Calaw ndeysaan yéen ñi waajal dem Kaolack yëpp yal na ngeen dem ak jàmm fooy man di dem furul Kaolack yàlla nga dem ak jàmm dikk ak jàmm allo allo waaye salaam kooku kan la kooku daa mel ne mi ngi dëkk bu diggante xel ak japat ak daaru japat ak bëri jàmm siise ami mbokk kër Madoun waaw yaa ngi nii rek xaritu Baye Bada Ndiaye Kalasaan ndeysaan yeey taal maam Cheikh Rafa loo sang yaram aha yaa baax cey aaw ab aawam day doy war cey yaari Dakar ndeysaan amin gën nga dégg waa Kër Madou ndeysaan bangoy ak ngiraaneen wala aha amin naka màggal gi nag ey bale sëñ Bakke Maram cey hop
ak beneen affaire la waaw ndeysaan ndax liggéey bi dafa rëy mu andi sërite bu doon cey yëpp di ci xet xaw waaw wallaay kon daal ñu ngi lay siyaare di ñaanal xalifa bi moom mu gën ko yàgg lool te wér amin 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 waaw di ñaanal sa ñen di xalifaal moom itam xalifa bullu Baay Faal moom mu yàgg lool te wér amin amin sa mbokk ma den ak moom Omar Seck général ñoom seen xalifa bi ak xalifa yi dina yëpp dëgg la yëpp yàgg fi te wér cey ndax danoo am mag ñu baax dëgg la kon suñ toll danoo war a sant ak leen ñaanal dëgg la te gën a góorgóorlu bëggante soppante jàppante dëgg la waaw lu waay bëgg rek ngay yéene ngay bëggal ko sa morom cey ndax mbay lii mooy wàllu jullit ndax yow lii nga ko doxale wax dëgg yàlla ab royukaay la wax nga dëgg de waaw kon ñu ngi lay gërëm di la sant di la jaajëfal di jaajëf bu baax a baax waaw ñu ngi nekk sama sëriñ ba ca bandang baax rek nag ñoom itam sëriñ Papa Ndagaloon noo ngi waajal gàmm gi rek waaw di leen ñaanal gudd fan ak wér ñoom it bu baax a baax waaw benn xew-xew war na am rek muy gàmm gi waaw jërëjëf yal na gàmm gi lu di dëgmal itam waaw yal nañ ci dugg ci bismillahi rahmaan rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamina amin loolu ci ñaan rek yal na ko sun borom nangu ci dara amin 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 jërëjëf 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 Mbar Fall maa ngi koy nuyu dem na ka Bakar El Hadj Samb Ngutilo borom bandañ Faas nee na wootewul ziar wootewul gàmm benn bis la mooy mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem lu budu nag cey sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah jaañ ket ardo ba ngay dem ngembe Suudu Njaay ñoo xam kër Njaay sama kër maam Cerno Moussa yàlla na fi yàgg yàlla rek صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله ziar ba baax El Hadj Jaara Njaay ak ca jare Sëriñ Alaaj Njaay porte-parole fàttu itam Sëriñ Mara xalifa bi El Hadj Maxtaar Ñang kër Ibra Xari Sëriñ Mbaye Ndiaye imam Taïba Sëriñ Jawar Ndiaye ngi ziar baax baax nag suñu doom bàjjen bu baax waxtu wu ne saa su ne mi ngi bàyyi xel Jamil lay nekk ci affaire yi ak son bàjjen ak waa kër gi yëpp di ko ñaan gudd fan ak wér kon nag fii laa tàggoo ak yéen incha allah ba suba ak jàmm 10 heures et demi incha allah lépp itam waajal gàmm gi rek jaa ngeen jëf